na ci taxaw wërsëgu yaatu te lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek nuyu ña nga fa fekk su fekkee fekkoo fa kenn nag nga nuyu sa bopp ak malaaka yi ànd yow wax assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin loolu dana tax a bari wërsëgu yaatu te lew bokk na ci liy tax a bari wërsëg ngay bari la wax ci saw làmmiñ subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazimi moom nag bari ñu ko seetlu ñoo xam ne buñ ko dee bari daal dañuy gis wërsëg baree bari di leen dikkal te yomb lool te xéewali lool nee nañu sax buñ dee wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi alquran ne loo gis lu ne ma ngay sàbbaal yàlla mu ne baat yi mooy li bindee fi sàbbaali seen borom te it mooy tax seen borom di leen wërsëgal bokk na ci tax a bari wërsëg bu lew nga farlu ci saa yoo duggee sa kër rek daal di jàng fatiha teg ca xul huwallaahu teg ci ayatul kursi yi teg ca saaru qaariha mal qaariha teg ca inna anzalnaahu loolu taxaw ko saa yoo dugg sa kër rek nga jàng yooyu le dana tax yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu ba tey nee na boo bëggee am wërsëgu yaatu te lew fexeel ba koo gis rek yaatal ko ba am fu mu toog moo xam nag foofa da di ak basan baab lal baab toogu nekk ngeen bokk dugg ci wata baa leneen lépp loo xam ne daal ab toogukaay la fexeel ba di ci yaatal sa mbokk julit noone nga ko yaatale ca toogukaay boobee hadis bi nee na noonu la yàlla yaatale sa wërsëg ba tey taxoo jàng saar waaqiya guddi gu ne day tax nga mucc ci ñàkk nee nañu bu taxoo jàng saar waaqiya ci guddi gu ne daal moom ñàkk du la dal mukk jàng suratul waaqiya ci jamono yu wërsëg jafee manees na ne sunna la ndax jële nañu ko ci yonante bi jële ko ca saxaaba ya Abdullah ibn Mas'ud sax bañ ko yedd ci lu tax doo jéem a bàyyi sa gone yi luñ mën a wéye boo fi bàyyi ko mu ne bàyyee naa leen saaru waaqiya kon taxoo jàng saaru waaqiya ci jamono yi jafeñ-jafeñ rawante nag guddi gu ne ndax yàlla yombal jafeñ-jafeñ ya sunna la su wér a wér boo bëggee yàlla di la may wërsëg wu lew te yaatu nee na nga ciy boole lu mel ne bisu tam xarit ak mboolem bis yi nga xam ne ñu fonk la ci lislaam nga di ci yaatal xéewali ba mu yaatoo yaatu te yàlla rek tax jubluwoo ci yàq jubluwoo ca wane sa bopp yàlla rek tax ba tey boo bëggee bari wërsëg wu lew fexeel ba wut ay gàtt muy xar muy bëy ndax hadis ba nee na gàtt boo gis rek yàlla def na ca barke nag moom day loo xam ne du jeex lu amul barke nag lu mu bari moom daanaka lu jeex la ba noppi bokk na ci tax yàlla bari sa wërsëg nga tudde sa doom Muhammad wala Ahmad maanaam tudde ko yonante bi dana tax yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu